mbokk yi damay xëy di laaj rek laay def de damay laaj dong ci li xawoon ci assemblée nationale démb wàllu Sénégal est-ce que mujjuta doon wàllu Macky Sall ndaxte démb gaay Abdoulaye Wade yi dee waa wàllu ñoo wàllu kii di Amadou ba tax motion de censure bi ñu bëggoon a def ngir tas gouvernement am mujjuta jàll Walf Quotidien ñi di waa wàllu ñoom ñoo censuré waa Yewwi juróom fukk ak ñetti ci ay député la waa Yewwi am mu mel ne waa Yewwi askan wi ñoom wotal nañu seen bopp waaye ñin ngi yaakaaroon ci kujjëg politique yi jàpp ne lépp lu ñuy dox ñoo koy doxandoo lépp lu ñuy wax ñoo koy waxandoo ñii di waa wàllu démb danoo woteel Macky Sall ñoom Mamadou Lamine Diallo ne gaay yëgalul leen ko moo tax yéene kaay bi jege nguur gi loolu di Le Soleil ñoom di dakasa ak di tàccu naan waa wàllu démb wan nañu ginnaaw waa Yewwi askan wi ñoom kay seen ànd bi doon ànd du dëgg de yéene kaay bi di critique ne ànd boobu kay ànd naxante la woon rek waaye démb lépp leer na Rewmi Quotidien ne Yewwi kay ñàkk na te ki ko xañ du kenn ku dul waa wàllu yi ne ñoom danoo bank seenuk loxo moo tax gaay Amadou Ba yi di majorité gi fari ci donkaasi gi ñoom ña ngay tàccu Amadou Ba na waa Yewwi askan wi ñoom ñanu Yewwi askan wi ci ay manipulation nanu wa Yewwi askan wi ci ñàkk joxe ay xibaar yu baax ndax gi ñuy nax askan wi nan ci Yewwi askan wi moo tax censuré nan waa Yewwi ni ko yéenekaay bi di l'info waxee loolu nag bu amee dafa fekk ni waa wàllu ñoom ñoo bloqué waa Yewwi ëllëgu intercoalition Yewwi wàllu ëllëg googile rëndëm na këris yéenekaay bi di La Tribune ne Abdoulaye Wade moo sauvé kii di Amadou Ba waaye nag mbir mi ku foog ni ay waxi kase la yaa ngi nax sa bopp de waa wàllu liñ def censuré kii di waa Yewwi askan wi ci assemblée nationale daam lu ko indi de génn wàllu million ci kopparu CFA ba mbir ma tasee lañ jox député bu ne bokk na ca ñooñu waa wàllu ni ko yéenekaay bi di L'Observateur waxee L'Obs ne dal leen a jox xaalis kon mbir mi demewul noonu rek de maanuwul rek téye seen loxo danoo maanu koy fekk danoo bokkaale woon wolof nee na ku guux du wax ku seex du mën a yuuxu kon waa wàllu dal leen a logal moo tax ñu wàllu kii di Amadou Ba coalition Yewwi wàllu seen ñàkk ànd boobile Mamadou Lamine Diallo ne loolu bu amee di maandu gi li ko indi mooy waa Yewwi askan ni danoo def lan def te yëgalul leen ko moo tax Amadou Ba di fecc ba génn géew bi yéenekaay bi di Walf Quotidien ay lapsus la def njumte la wala moo ko tey ci candidature bu président Macky Sall biñ ko laajee dafa na moom Macky la àndal mi neex mi naqadi te lu Macky bëgg ca la ne naan atum 2000 def nañ fi élection ya jeex ñëpp dem liggéeyi 2012 naka noonu tamit la jàppee ni noonu lay demee ci président Macky Sall kon Amadou lan moo la wër ci ni Macky day bokk wala bu bokkee dañ koy gagné kon 2024 kon Macky même bu bokkee dañu koy gagné ñëpp xëy dem liggéeyi troisième candidature boobu la mi wut moom président Macky Sall yéenekaay bi di Walf Quotidien démb gaaral nañ ko ci assemblée nationale ak Mimi Touré moom Mimi ñëw na wax ak Amadou Ba na ko ci atum 2016 ñun ñëpp ñoo àndoon ni Macky Sall mandaam bu mujj ca la ne maanaam ñaari mandat képp lay def yu tey ji lan moo ci sa xalaat yow Amadou Ba lan moo ci sa gis-gis ak lan moo sa taxawaay ndaxte kenn ku ne ci ñun la mu gëmoon mooy Macky ñaari mandat la mën a am léegi nag loolu war nañ ci létt wala ñu firi ci askan wi wax leen fa la jëm balaa ñuy taal réew mi yàq deru Sénégal ca bitim réew Mimi Touré ne nan moytu loolu deru Sénégal kay yàqu na yaxeet ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee na mbiri passeport diplomatique yi di faux passeport yi ñu doon joxe tax na Sénégal jaratul dara ca bitim réew L'Observateur ne ko maa la ciy duggal mafia boobile ñeel mbiri passeport de service yi kii di Kardiata Tandian chef service juridique bu ASEPEX daan na defal ay ordre de mission te ca ordinateur ba muy liggéeyee ca bureau ca la ko daan defaree nee na client ya mu doon am dal leen doon présenté ni ay directeur ak ay ministre ngir mën leen a defar ay passeport lépp ci ay njublang mook ñamu àndoon doon def njublang yooyu le teg nañ leen loxo waaye juróom ci ñoom ñu ngi leen di wër ba tey ji ñi ñuy wër te war leen a teg loxo mooy ñi tax répp ci rapport Cour des comptes bi yéenekaay bi di La Tribune ne xoolal rek Mouhamadou Bamba Amar moom doon ab aide comptable ci xaalis Covid-19 bi ñu waroon a jox askan wi ci ab banque lañ ko dugal bis bu ne daan na dem retiré ca banque ba ci lu toll ci téeméeri million ci kopparu CFA te loolu le def na ko ci lu toll ci ñaar fukk ak ñeenti yoon maanaam bis bu ne mu dem jëli 100 millions ci kopparu CFA ci xaalisu corona bi te jamono bi muy def loolu le ñi ngi confiné askan wi tëj leen seen kër restez chez vous La Tribune ne sàcc yooyu ak njumlang yooyu le dafa mel ni daal président Macky Sall mooy ki leen ciy far ndaxte képp ku ànd ak moom def naam Cour des comptes nee na ñi ibbi information
judiciaire ngir mën laa yóbbu sa yoon waaye dara du la ci fekk loolu nag bu amee faiblesse su président Macky Sall ni ko yéenekaay bi di 24 heures waxee nee na rapport Cour des comptes bi day dëggal ni ñu yoree réew mi ci wàllu détournement ak toje alal réew mi sàcc gin koy sàcc te dara du leen ci fekk ndaxte ay rapport OFNAC day génn taxal ay nitam Cour des comptes di génn taxal ay nitam yoon du ci def dara naam yoon sax danaan ñu topp leen waaye daal bu dee ni Macky nga àndal bu la neexee sàcc alal réew mi te dara du la ci fekk te nag lam ñu jaayoon ba falu mooy bonne gouvernance du yorin wu mucc ayib waaye lu ñuy dund nii ak sàcc yi di sàcc alal réew mi rawatina xaalisu coronavirus bi ci jamono ji askan wi tëju ni ko yéenekaay bi La Tribune waxee 24 heures ne gars yi Macky Sall yi sañ ñanoo dompat néew maanaam fekk nit faatu ba noppi ñu koy dompat ndax soxor ndax ay centaine de milliards yoo xam ne Cour des comptes feeñal na ko ci gaa yoo xam dañ ko tojee source aané loolu indil na jafe-jafe yu bari réew mi nag jamono yi dafa mel ne borom caay du dag maanaam sàgganu la def l'observateur ne li am ci université yi Sénégal lu yéeme la ay étudiants ñoom ñu koy wax ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi maanaam cotise pas njàcc pas bari na ci étudiants yoo xam ne da leen di santage jëm ci wàllu sëy maanaam képp ku bëgg a jàll daa am fooy jaar maanaam gars yi jaar ci sa kaw ba noppi maanaam danu laa tëddee di jéggalu ci kàddu gi kii di Massata Touré di étudiant licence géographie nee na moom ab profam moom moo ko piégé yóbbu ko ca ab auberge ngir bëgg kaa tëddee bu dee Khady Ngom doon étudiant ca université Gaston Berger bu Ndar mu ne moom première année da ka defaat te loolu la ko indi mooy ab professeur am moo ko bëggoon a tëddee mu bañ wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy buñ doyloo kàddu xale jigéen yooyu le mooy ci université yooyu le ku bëgg a jàll faaw ñu jaar sax ñi ngi lay ñaan bokk bu fekkee gan nga ci suñu chaîne bii di Partage TV nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga mën ci jot.